Qu'est-ce que Danny Bougane Gueye 2 heures du matin di exécuter instruction maire nga jógee fële ak sa oto wàcc di saaga nit ñi ay ndey parce que yaay Danny Bougane Gueye koo saaga ndey ñu delloo la ko te Danny Bougane na juum ba ñëw fii ci mairie bi saaga ma ndey mu xol na juum nag ba ñëw mu xol waaw Danny Bougane Gueye nekkoon fii ak benn société ñu koy woy d'accord laaj leen ko lu mu toog ci commune bi yëpp na leen génnal benn këyit fu mës a fay commune bi dërëb laa wax dama ne lu ëpp nag tuuru dañ la jox sa cër jox la sa gëdd xamoo sa bopp nag ñu xamal la sa bopp ak sa place. wër di véhiculer message yooyu du ñenn lu mooy les jeunes de Pastef ñoom ñi nekk ci loolu ak di ko wax ci réseaux sociaux yi rek la ñuy toll di ko wax mais li wóor mooy yow xam nga ma ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu ma doxaan sa ndey yow xam nga loolu. bro lu tax nga saagandee si groupe bi bro booy kooku noonu kese booy moo nekkul groupe booy ñu yëpp ñu fo booy yow nga saagandee ñu yëpp booy lu tax nga lowal loolu booy faam booy ana yow nekkuloo gangster son ñu ñee gën a gangster yow son da war a téye sa bopp son booy bul ñu ñëpp waaye wala lu tax nga saagandee yow son bul ñu yëpp su ma jógee sa koy ana yow kala ana su ma càppante ana yow c'est mais saa bro moom bro lu tax ngay saaga lu tax nga ñuy saaga quoi yow bro yow pour yow yaa ngi dàq saaga daal yéen dañ leen a wax ne réew mi pour ngeen nekk fi président wala ngeen nekk fi dara il faut ngeen réew loolu lañ leen wax ah mais ki leen ko wax nax na leen nag te ban ngeen da ngeen war a bàyyi di ñu saaga nag parce que ñun Seydina Ousmane moo ñu tere saaga ba noppi xam nga rek mooy loolu mais daa xoolee ñoo saaga de boo leen bàyyiwul seen saaga yi nag di ngeen ñu mas a saaga ñu fayu bàyyi leen seen saaga yi bàyyi leen bu seen xol yi jugee ngeen saaga yéen ah ok yéen daal Sonko yëbi ngeen di bañ a dégg nga ne ko fi tudd Sonko nga waay ndaw Samba di nga dee de kon bu dee Sonko ngay bañ a dégg di nga dee parce que nag wax dëgg yàlla réew mi xëy fi suba ba ngoon te doo dégg tur Ousmane Sonko ci sa nopp yii ah même diaspora bi sax boo fa demee da nga ko fay dégg kon yow maanaam yow li la yow lenn moo lay arrangé mooy nga gaañu te man damay ragal nga gaañu dem arbele sax ah sonkorisation bi fekk la fa ah parce que nag ah Sonko ñëpp ko bëgg Sonko ñëpp ko bëgg xam nga ko yàlla bëgg moom xanaa ñu bon ñee ko bëgg ñi mel ne yow ñi nga xam ne buñ déggee turam bi xol bi day bañ mais yaa ngi dem foofu ñu sonkorisé rek ngay saagawaate ku tudd ku fi tudd Sonko ku ma tudd ku ne ma Sonko man waaye yow mais yow sa waay kan loola wax ne la yow dang ñu yow yaa ñu gën a réew wala yaa ñu gën a mën a saaga ñun dafa am ay kilifa yu ñu seetaan rek ñoom la ñuy bàyyi xel dama am man personnellement parfois damay bëgg a fayu saaga yi parce que tamit nag saaga yi ngeen ñuy saaga dafay bëgg a kii chaque jour ngeen saaga yi ñu mel ni ñun dañoo ñaax fayda mais loolu dafa am kilifa yu ñu seetaan dafa am ay kilifa yoo xam ne ñu ngi si gouvernement bi su ma saaga dañ may woo dañ may yedd am na si ñoo xam ne ay kilifa diine lañ su ma fay woon saaga bi ñu saaga nii dañ may yedd te loolu laa siy bañ mais nag saaga yi daa war a dakk yéen moomoo leen ñu yéen réewande gi yéen nekkee ci biir réew mii ah Bassirou président Diomaye war na see jóg de
président war ngaa jóg ci sa réew bi nag yow fi mu toll nii yow boo moytuwul dañ lay forcer pour nga nekk dictateur parce que ñi ma gis nii il faut que nga jéem a defante ñoom pour ñu mën a yaru parce que réewande gi ñu nekkee dafa commencé ëpp saa ñii dañuy nekk di saaga nit ñi de gauche à droite comme si ñoom comme ce n'est rien fait di saaga nit ñi comme ce n'est rien fait yaakaar ni dañ koy bani muy wéy naa baax na président jóge ci sa réew mi. ci xëccoo ñun ñoo feesal Grand Théâtre ñun ñoo feesal Dakar ak ñun ñoo mobilisé 500 millions ñu ngi waaj a am 1 milliard ko ndamoo naan ko mën na def pour loolu. solo buy dox sax di bondet mel ni moom yàlla bu ndaw la lu mu laaj ñu jox ko am na sax ñu tudd ko mu jëtit am na ñu koy tudd sax yaa yàlla bu ndaw bi am na ñu koy sax di waxal ay taala xarbaru li ñu doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay taala xarbaru alay na yooyu yëpp ñu ngi koy defal di ko jay addina nag buñ la jayee ba nga jayoo yàlla mi yor nguur di ko jox ku ko neex mooy ñëw màbb la benn yoon te xaw naa leen ëppoon doole Ousmane Sonko nag xoolaat boppam xoolaat doxalinu xoolaat entourage rek mooy li may wax rek mooy li may wax rek mooy li may wax rek maanaam yow fi mu toll nii yow xaw yow buñ nee laa looy jooy looy wax xam nga man dama la placé woon yow moom ni ma la classé woon sax dafa ëpp mais dama la romb te ngay jooy mais yow sa waay looy jooy yow dajale nañ 500 millions loolu ngay jooy loolu nga fi wax di feesal nañ arena loolu ngay jooy yow loolu nga fi wax di mais yow loolu sa yoon yow bañ woote arena demo bi ñuy laaj kañot joxewoo yow sa yoon nekku ci looy jooy man soxor nag egg na ci niveau boo xam ne maanaam yow boo gisee nit ki di avancer sa xol bi day gën a dagg mais nag lii nii ngeen jëgtee bu ngeen ko arrêté wul di ngeen gaañu wala kenn du leen rey yéen rey seen bopp parce que yéen jigi-jigi xaru wala yenn feebaru xol yi dal leen te doo leen ko yëg ngeen di wéy ak moom ba jigi-jigi ne këndang dee xol buy bon di tàng chaque jour baaxul jéem leen tëmbal seen xol yi glace nit ñoo xam ne yàlla leen fi teg bu soobee yàlla 50 ans lañ jëm ak yéen wala sax mu ëpp ko ndax relève baa ngi ñëw ci kanam ngeen bëgg a opposé wu ñooñu ba noppi boole ko xol bu jeex takk bu bon bi ngeen di opposé wu ngeen bëgg a yaakaar ne lii nii mën naa wéy fii ak 50 ans da ngeen di gaañu doo leen gudd fan boo leen moytuwul baax na kii nee na Sonko lu mu laaj ñu jox ko Bara Dolly nee na lu mu laaj ñu jox ko nee na buy dox sax day bonde nee na ñii neen ko taa di ko wayal taala albado areyda ñii naa ko yàlla bu ndaw astafurlah yaa fi dégg yàlla bu ndaw yoo tamit bàyyil meew mag nga mais lii ngeen fi dajale yëpp ne moo leen naqari ba tax ngeen koy ñaxtu ni mais lii yàllaa ko dogal waxagoo leen fi lenn loo xam ne dogalu nit la bu wootee mu fees dell loolu ku ko def yàlla la yàllaa ko def bu dee lu mu laajte ñu jox ko yàlla la yàllaa ko def bu dee dox di bonde bi tamit yàllaa ko bindee muy dox di bonde bu dee lu mu laaj ñu joxe tamit yàllaa ko bindee ba léegi yow tamit xam ne man daa wax dëgg yàlla réew mii suñu réew mi temps yi neex na de fan yi guddi yi toll nii neex na trop la ilaha illallah ay waay bi opposition baax na dañ dem rek comme yéen nii ngeen fas yéene opposé wu daal benn waay bu yàlla may lu mu ko may ngeen taxaw di ci jooy ñii di jooy naan lu tax yàlla di ko may lii baax na da ngeen ko mais da ngay kalaame yàlla rek lii yàlla defal Seydina Ousmane ku ci mugg a noppaliku da ngay nangu dogal bi boo nangoo rek noppaliku ñi nangu ñëpp dañoo noppaliku seen xol yi sedd guy mais comme yéen da ngeen a bëgg a bañ li yàlla def nag waaye dene rek ci gaañ rek ñu robi la armée yi feesagul ko fi gaañu ñu robi la mais li yàlla def moom mu leen di neex mu leen naq na ngeen xëy di ci teg seen bët bii te ngeen bàyyi saaga yi boo leen ko moytuwul dinañ fayu dàqoo leen ñu saaga bàyyi leen di ñu saaga bu seen xoli tàngi rek ngeen saaga ñu à part saaga loo leen mën si ñun dara lu dul saaga ngeen bàyyi saaga yi nag li wóor mooy yow xam nga ma ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu ma doxaan sa ndey mu nekkum naqari lu ma neex laay wax ku ma saaga sa ndey ma El Hadji Diouf réew mi xamuñu woon lii de bañante enante di wax lu bon ci nit suba ak ngoon parce que rek andu leen ci politique
yéen ñëpp dégg ngeen samay discours yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef lu leer laa musa wax yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii bàyyi leen lële Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit. sëriñ bi teel na xam ba tey ni bokk na ci sarti li tax am réew a jàll goney réew mi dem ba bokk benn jubluwaay jamono fenn yor benn yar ndax kat jàll ku réew du am mukk li feek nit ñi ngi xàjjale ko di doon ay parti di doon ay kuréel yuy bañante ak a xeexoo réew moom du mën a jàll mukk ci àdduna jamono bu ne damay misaal joxe misaal di wax ne mbooloo yu bari yi ñii di sos ay daare alxuraan ñii di sos ay secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju jat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankatu yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fag tàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.